Nous avons
magal serigne alpha thiombal magal yonenti way magal yalla kon bok ñu ngi manam événement yu djublu yalla baynu ñu am ci ndam ñu ngi gëreep ñu waxna ko sank ñaar radio yi presse nationale bien sûr parce que lepp lu xew du xew tam ñu ñew gappelé ñu mais rawatina wa jamo ak wa bien way radio yu xamni ñu ngi fi ñu xamni ñu ngi vraiment jappelé askan bi ci walu formation ci walu yéné ñu ngi gëreep bu baaxa baax rawatina ñi xamni nek ñu ngi liggéey ci am ñu salaire ndax ñaar radio yoy ñi tay liggéey am ñu salaire way ñoom ñu ngi def lepp pour que radio yi dox bo ba légui kon ñu ngi gëreep gën sal l'année 2018 mën nañu wax ni année bu wo xamni commune morna du ko mëna faté ndax année bobu la commune morna ñëk am budget bu ëpp ñetti téméri million manam 300 millions lañ ko lañu ñëk dépasser en 2018 budget bi nekkon na 910 millions manam juroom ñetti téméri millions ak tout lolu pour la première fois manam commune morna am budget bu tolo non ndax bu ñëk bi taw ko musulal da dañu sax abusé ñetti millions yoy passé dañ ko fu mu nekki ni ñu ngi ñaan yalla budget bi def ba upp milliard mais am nañu yaakar ni 2019 moy raw encore ndax 2019 day nekk année de consolidation bu dee 2018 moy année bo xamné tambal nañu émergence bi 2019 manam dañuy gëna deugël manam lolu ndax ren budget bi nekk na 962 millions ak lu toog maanaam juróom ñeent téeméer millions ak juróom benn fukk millions ak ñaar kon wane ni maanaam Morna mu ngi jëm kanam bu baax a baax donc commune Morna mu ngi vraiment ci yoonu maanaam dëggal maanaam acte 3 de la décentralisation Macky Sall créé ko ñu nekkul commune rurale ñu def ko commune loolu dafa wane ni maanaam Morna dañoo war a góorgóorlu pour gën a yor suñu bopp ndax ñun boo nekkee commune si ngay gën a am sañ-sañ yi kon ñu ñaan yàlla loolu en tout cas ñu mu jëm kanam ñu ngi gërëm vraiment bu baax a baax président Macky Sall pour mu taxawal maanaam acte 3 de la décentralisation ndax gën nañu may cawarte ci liggéey bi te am naa yaakaar ni PSE dafa fixé 2035 pour émergence Sénégal mais dañoo jàpp ni 2024 dèjà Morna mën na espéré am émergence ndax suñu toppee commune si tant yu topp nii am nañu yaakaar ni en 2024 vraiment lépp lu ñu soxla Morna dañ koy am ci wàllu wér-gu-yaram comme ñu ngi pharmacie parce que bëgg nañu bras boobu ñu am centre de santé te ci yeneen anam yi yëpp bëgg nañu vraiment Morna gën a jëm kanam ci fànn yi yëpp loolu yëpp pour ñu àgg foofu 2024 maanaam ñu mën am émergence dañoo taxawal ay maanaam ay liggéey yu am maana liggéey yooyu mën nañu njëkk wax maanaam wàllu éducation ak formation maanaam wàllu jàngu xale yi loolu amal nañu maanaam bu baax a baax bu leen xoolee voilà dañoo fekkoon presque amuloon benn école bu am clôture donc gis ngeen ni presque école yi yëpp fii à fin 2019 école yëpp lañ ñuy def clôture bon école bi amoon clôture fii moo nekk école privée catholique kooku maanaam du école nguur mais école maanaam sœur yi wala labbe yi école boobu rek moo amoon mur de clôture mais fu mu nekk nii presque mur yi yëpp école yi yëpp ñu ngi koy def ay mur maanaam nekk na presque fukki école yu xam ni am nañu yaakaar ni fii ak fin 2019 ndax tàmbal nañ ko yi ci des bariwul normalement ak ren jii dañuy defar mur école ngi Fall Fallou Guidieur ak Kémay ñu jàpp ni mur école Thiaye am na benn projet Sénégal boo xam ni moo koy def miiru école Fulum maanaam Diobas moo koy tabax maanaam am nañu yaakaar ni fii ak fin 2019 benn école maanaam du nekk donc du yëpp di am mais boo xoolee maanaam ñeenti miir yooyu ma wax loolu dañ dikkee ñeenti fukki million ak ñaar donc loolu ci xaalis CFA donc am na loo xam ne tamit ñu ngi koy def ci wàllu fourniture vraiment am nañu yaakaar ni ñu ngi jàppale bu baax a baax waa Djouli ndax dañu jógewoon peut être ay 2 millions de fourniture maanaam 2 millions léegi ñu ngi ci 10 millions at bu jot ñu jox xale yi fourniture.